jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi mbokk yi yéen a ngi ci Bawal Info TV maa ngi leen di nuyu ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk ci bitim réew Abdou Khadre Seck moo nekk ci kàddu gi tey di àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum 2024 ñu bëgg a yëkkati kàddu ci lu jëm ci mbiri Cheikh Omar Diagne mi nga xam ne nee na tirailleurs sénégalais yi ay traître lañu mu jur nag coow lu baree bari ci biir réew mi ak ci bitim réew kàddu yi nga xam ne moom lañ ci bëgg a njëkk a yëkkati rek mooy nit ki su demee ba nga xam ne dafa occuper yenn poste yi maanaam su dee da ngaa jege président wala nga jege premier ministre dafa am doxin woo war a doxee comportement boo war a amee kàddu yoo war a yëkkati ak kàddu yoo war a yëkkati ndax ki am confiance président wala confiance premier ministre ba mu nommé la nga jege ko muy waxtaan ak yow moomatoo sa bopp ndax soo yëkkatee kàddu nit ñi dañ siy gis premier ministre nit ñi dañ siy gis ki nga xam ne mooy président de la république ki nga xam ne nag président nommé wu ko amul ci moom confiance waxtaanut ak président nekkul palais nekkul primature kooku liberté de ton bi muy am du bokk ak yow mi nga xam ne da nga jege président wala da nga jege premier ministre ndax loo am liberté de ton loo mën a wax sa xalaat lu ñu wax démocratie lu ñu wax liberté d'expression dafa am nag ay retenue dafay am kàddu yoo xam ne war nga koo yëkkati ak kàddu yoo xam ne waroo koo yëkkati rawatina bu président bi waxee ba pare wala président bi jëf ba pare yépp kàddu yoo si tegaat da nga ko war a mesurer da nga ko war a xool lan mooy njariñ li su ma ne tirailleurs sénégalais yi ay traître lañ lan la may apporter lan mooy njëriñ li lan lañ ci mën a gagner lan la mën a yàq lan la mën a defar loolu lépp mu nekk ay interrogation kon moo tax man damaa jàpp ne su dee président bi dafa am confiance yow ba nommé la nga nekk biir présidence ngay dem ci plateau waruñu jekk-jekk rek bàyyi la plateau bu la neex dem lu la neex wax ci sa xalaat comme si que yow mi nga xam ne tey da nga toog sa kër rek nommé wuñ la dara ndax ki toog këram nommé wuñ ko dara kooku xalaat bi muy joxe bokkut ak yow mi nga xam ne am nga possibilité añandoog président wala toog ak président wala waxtaan ak moom tey du ngeen bokk yéen ñaar position tey lu ñuy wax démocratie lu ñuy wax rupture bu président bi tey yëkkatee ay kàddu rek am na kàddu yoo xam ne boo ko si tegee rek jàpp naa dafay nekk lu doy waar ndax président bi su waxee ba pare wala suy bëgg a wax sax man nga ne ko lii laa ci xalaat yéen ñaar ngeen toog nga wax ko ndax am nga possibilité boobu même su président bi waxee pare nga am si beneen xalaat am nga sañ-sañ na ko président kat man nii laa ko xalaatee wala lii wala laa ndax jàpp naa ne loolu dafay nekk loo xam ne mënut a ñàkk alaa kulli xaal nag dafa am lu ñuy waxtaanee ci biir néeg bi am lu ñuy waxtaanee ci ëtt bi am lu ñuy waxtaanee ci mbedd mi waaye su dee da nga nekk ak président dafay am taxawaay ak doxalin ak comportement boo xam ne moom nga war a amee léegi nag président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ni mu feetee tirailleurs sénégalais yi feet la boo xam ne sénégalais yi dañ see kontaan mu am ay invité ci biir réew mi ak ci bitim réew ñu ne tey dañuy sargal honorer màggal ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi président Bassirou Diomaye Faye am ci information def lu ci ab liggéey mu am ab comité scientifique ba nga xam ne sax bis bi ñu leen di honorer léegi dañu ko soppi mu ne léegi nañ leen tuddee ay yoon nañ leen tuddee ay bayaal nañ leen tuddee ay xàll nañ leen jàngale ci sunu njàngale mi ci sunu école tirailleurs sénégalais yi kon ma jàpp ne loolu président bi wax rek ak taxawaay boobu président bi am nga yëkkati kàddu ne ñooñu président di màggalkat ñooñu président ne nañ leen jàngale sunu école yi ay traître lañ loolu soo ko waxee dafay niru sabotage dafay niru sax président bi wax ba pare nga bëgg xajamal li nga xam ne tey mooy kàddu yi président wala liggéeyu président ndax nit nag dafay am ngor nit nag dafay am lu muy rusee nit ndax tey jàpp naa ne président am na ay conseillers am na ay historiens bu demee bay wax ne ñii ay héros lañ nañ leen jàngale ci école yi du président Bassirou Diomaye Faye moo toog jekk-jekk rek wax ko noonu am na ñum si consulter am na ñum si waxtaanal ndax ñi nga xam ne ñooy tirailleurs sénégalais yi ci jamono jooju tey dañ leen doon def loolu loo xam ne sañ bañ lañ
sañ bañ ma ngi mel ni nga jël ay sénégalais jamono jooju sañ bañ ne leen yéen par force ci équipe nationale bu France ngeen di fubal par la force mu neex leen ak mu naqari leen ngeen war a dajee ak équipe nationale bu Sénégal ndax tirailleurs yooyu liñ doon def ñenn si ñoom sañ bañ la woon waaye tey tirailleurs sénégalais yooyu ñu am famille nekk fi am njaboot nga mën a yëkkati kàddu yu mel noonu xam ne tey boo xoolee presse étrangère bi sax ministre conseiller la ñuy wax mais duñu wax Cheikh Omar Diagne ministre conseiller la ñuy wax bu ne ministre conseiller nag mooy koo xam ne tey jàpp nañu ne yow da ngay toog ak président bi da ngay conseiller ak président bi ñi nga xam ne seeni mbokk ay tirailleurs sénégalais lañ wala ñun ñëpp sax ñoo leen bokk nga taxaw mën leen wax ne leen ay traître lañ ci kàddu goo xam ne kàddu gu dis la te wax bi nga naan leen ay traître lañ amul lenn loo ciy gagné. lu dul andi ab polémique boo xam ne jàpp naa ne mën naa ñàkk nit nag da ngay dégg ñu naan waaw de moom dafa yàgg wax xalaatam moom lu mu xalaat lay wax déedéet dafay am waxtu wu nekk rek ak bërëb bu nekk dafa am loo fa war a wax ak loo fa warut a wax ak position bi nga xam ne tey moom ngay occupé tey président Ousmane Sonko mi nga xam ne ba muy nekk syndicaliste nekk impôt domaine président Bassirou Diomaye Faye ba muy nekk impôt domaine taxawaay bi ñu amoon ak kàddu ñu doon yëkkati mënul nekk benn soo nekkee ci gouvernement dafay am loo xam ne solidarité la boo nekkee ci nguur tey jàpp naa ne Cheikh Omar Diagne kàddu yi mu wax ni mu ko doon waxee sax ak arrogance boo xam ne arrogance bu jéggi dayo la ma jàpp ne waru ko woon a wax rawatina ci moment boo xam ne président tey ma ngi sàkku ñooñu ñu indemniser leen ñu ndàmp njabootu ñi nga xam ne tey ñoom la fi tirailleurs sénégalais yooyu bàyyi mu sàkku tamit ci ñu taxawal ab makkaan boo xam ne ngir wàllum information jëm ci tirailleurs sénégalais la bi ko président Bassirou Diomaye Faye defee tey daje moomu France ñu bari rafetlu ko tey Cheikh Omar Diagne mën a yëkkati kàddu yoo xam ne kàddu yu ñagas la kàddu yu diis la kàddu yoo xam ne tey maanaam dafay tooñ ay nit dafay naqariloo li nga xamante ni mooy ay xolu nit kon jàpp naan du kàddu yu jaadu du kàddu yoo xam ne kàddu yu rafet la tey loo am sa liberté de ton sa liberté de ton boo nekkee ci opposition bi wala nommé wuñ la bu la neexee nga am sa liberté de ton waaye dem bay wax naan tirailleurs sénégalais yi ay traître lañu jàpp naa ne loolu dafa ëpp ci ki nga xam ne mooy kàddu yu Cheikh Omar Diagne yëkkati moo tax ñu bari sax ñoo ngi wax ne dañu ko war a dàq moom mi nga xam ne tey mooy Cheikh Omar Diagne kon mbokk yi ñu leen di sant di leen di gërëm di leen laaj nag lan mooy seen xalaat ci mbiri Cheikh Omar Diagne ak kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko. mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info. mën ngeen a abonné ci seen chaîne YouTube ngir ngeen di mën di déglu bépp xibaar bu ñu dugg.